soppaku te sunu borom du soppaku de dara du dugg te dara du génn mel na ni mu mel mel na muy mel te dara yokkuwul te dara du wàññeeku allahu ahad kenn dong la samat la dara duggul dara du génn du soppaku de subhanahu wa taala damay wax rek sanga bi ne day wax rek ci tiit guñ war a tiit ci nii ñuy doya dale kooku nga xam ne moonu melal ni ñu mel yàllaa ñu melal nii suñu ko melalul woon ñu mel ne neen ci waxit waaye moom subhanahu wa taala ñu ngi seetaan saa su ne ñu koy doya dal ci géewam di ko doya dal ci léppam te wallahi am na lu ku ko dégg da nga tuub ci dégg gën ko dégg ka wax ji bu dee xamul woon na tuub te ñu moytu di àbb ay terme nanu moytu loolu sunu boroom amul nir wala shabiha amul nir yàlla léegi torpedo la sol ku ko def mu def la yàlla dara na xariw ko dara dérangé wu ko kii di defante ak yu ni mel am na lu mu manqué waaye moom soxlawul dara laa fi shay'in wala min shay'in wala qa'iman bi shay'in wala ala shay'in soxlawul dara kon na xale yi tuub nii ko mag ñi waxe tuub leen bala ñoo dee ndax duniyaa wóorul loolu wenn pàcc la lu ñu waroon wax ci jamono waykat ba nee na ku am xam-xam tey gis tiit nga ngir mbooleem tëkkuy yàlla mii buur ba te sunu borom nee na du ma jéggale bokkaat le boo ne yàlla xale bu góor la bokkaat le nga ko nañu delluwaat ginnaaw diine sikkar turu yàlla defaru la jaru ko woon diine turu yàlla wi da daan defare laa ilaha illa allah yushibu dana yóbbu bi sayyaati ñaaw teef ya wa yubsiru mu dolli xasanaat yiw ya waaye léegi dafa mel ni contraire bala di waxaat mbokku jigéen ñi ci suba am na ñu fi nekkoon ci ngoon am ñu fi nekkaat ci laa ilaha illallah dañuy rafet njort de waaye képp koo xam ne fexe nga ba sa greffage feeñ fii yiw wi demul yaa ñu ko xañ ku fexe ba sa karaw feeñ fii xañ nga ñu aw yiw de moom de day wax luy jëriñ nit ñi dem ci géew ñu yendoo tudda yàlla weesuwul bunte bi ña ko war a yóbbu ñëwuñu nga xañ leen nga xañ nit ñi yiw woowa rëy na de te nag dafa xew boo gisee mu ne aadama mi nanu indi mbir mi def ko fii ñu mën a settantal bu ñuy dem ci biti nan lañ fay demee sikkar si bari na baat bi fa mu newoon mu nga fa ñun ñoo newul fa ñu war a nekk ñaan fa mu newoon mu nga fa waaye ñun ñoo newul fa ñu war a nekk da ngay dem sax ci sunuy géew gis ñiy diriger yor sikkar si di ay jigéen weeyi ñu nga naa xef yi mu ngi nii baye boo muy bàyyi laay ak ku manti doon sunu boroom li mu wax dara du ko soppi
demal léegi ci géewu diine ku la gën a gudd greffage gën laa gudd ay xef gën laa gudd ay wee loolu nag hëbbaa am man su waruñoo def ab laaj ana lan moo tax ñuy tudd yàlla mag ñi de seen jamono benn laa ilaha illallah daan na defar junniy soxla waaye ñun junniy laa ilaha illallah manul defar benn soxla waxul sax fii de waaye ci géew boo dem xañ jullit ña yiw wi ak jooju manoo ko fay yawmal qiyaam mu nuy dem ci géew yi nañu mel ni ñuy aji màkk kan moo ñeme di dem màkk takk greffage ah man day gisaguma ko di tawaaf ak sa greffage gisaguma ko de ak say xef gisaguma ko de ak say ongle gisaguma ko de te julli gi laa ilaaha illallaah ak yooyu ñoo ëpp doole ak màkk boo ko mënee def ko boo ko mënul bàyyil waaye julli laa ilaaha illallaah koor asak force la yàlla jël boo xam ni moo ca gën a woyof mu dugal ci ay sart yoo xam ni macha allah boo deful ndànk kenn du la nangul ba dem na ba sax am na lu boo ko defee ci aj ngir ñu nangul foofu nga fay ci ay koor waa ana julli nga ñëw ñuy julli ak sa greffage allahu akbar te boo ko defoon aj màkk amoo aj nga def ko ci julli bëgg am julli xanaa kon bu ñu la ko teree nga war koo bàyyi kenn ñemewul dem màkk ak say wee duñu la nangul waa nga ñëw ci julli bëgg ñu nangul la ca te julli moo gën a foor boo ajul mag du la wàññi dara waaye boo julliwul wallahi doo jullit kenn nangulu la dañoo nekk ci jamono joo xam ni ku leen wax dëgg ñu mere la waaye moom dina la ko tegal ci ay mbir ba nga balancé ko bu dee am ngam xel nga xalaat ca kon am na ñoo xam ne daat ahmaaluhum fii xayri taatillah yaa xasratahu am na ñoo xam ne sonn nañu lool ci julli ak yu ni mel waaye yàlla nanguwul sonna noog way sonna ya perte ndoog way perte ya lu daganul teel leen ko teg ci suuf wallahi maa leen ko wax yàlla moom kenn yéemu ko yonent yéemu ko xut bu yéemu ko wàlliw yéemu ko kenn yéemu ko ndax li ne ci ñoom bu ko dindi woon mënuñu koo may seen bopp wallahi saa su ne ñu wax leen waaye duñu dégg moo tax loo cay gis bopp yuy metti ñu dem hôpital scanner def lu ne ñu ne gisuñu feebar bi mënuñu koo gis mënuñu koo gis ku xamoon di nga dellu gannaaw dee daf lay bett te am na ñoo xam ne bi mu leen di jël danoo ni rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin saa yoo waxee ñu ne dañoo compliqué greffage dara nekku ci yóbbu ko ca morgue ba màkk bal yóbbu ko màkk nga aje ko xool duggal ak moom ca urumu kaaba ga nga xool lu ñuy jëflante ak yow wallaay dëgg xamuñu julli ba ci man mii baye boo bàyyi laay di sama maam su ma julliwul du ma jullit wallahi maa la ko wax yàlla moo ilif ñépp wax na barki démb Seydina Limaamu ne gisuma aljana ndaw lu réew
lan mooy ndaw lu réew ku fi sa baay digaloon defal nangam boo bañee lu ñuy wax da nga réew ndax sa baay daf la digal nga bañ sa baay ki ka ilif ka leen ilif ñe leen ilif boo leen ilifet moo la digal nga bañ kon loo def kon daal réewoo boo weddee sa waxi baay ñu ne da nga réew waxi yàlla réewoo loolu xel du ko nangu sanga bi ne day bañ a jël temps bi waaye wallahi rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaq ndax ma sarax wa akun ma mën a bokk min as-saaliqiin ndekete sarax sax dana la boole ci ñu sell ña mu ne la déedéet sa app daal jeex na li nga fi waroon lekk nga ko li nga waroon naan nga ko li nga waroon dox nga ko li nga waroon xool nga ko li nga waroon noy lépp daal jeex na dootuñu jël jëfi kenn di la ko jox du ñu jël nokki kenn di la ko jox li keneen war a lekk ñu jox la déedéet sa bos jéena boo demee restaurant nga ñëw ñu defal sa plat nga lekk mu jeex dëgg yàlla bu ko bëggee yóotu palaatu jàmbur da ngay tooñ waaw cooki ne wax kon jeex demal te nag dem day ñëw est-ce que yàgg na est-ce que du léegi est-ce que du suba ku xam wallahi ndax wóor nañu ni dananu julli fajar wóoruñu ñaata ciy jigéen ñoo fekk xew-xewu diine ñu def ko fowukaay barki démb koo xam ni xew-xewu diine mu toll ni màggal mu koy fowe ci takki or jullit ñépp noppi ca mu naan lii sax laa jot a génn waaye yeneen diine ci la ñu ne fowunu kan moo koy rafet ana kan mooy am jotak di ko sax seetaan xanaa diine amatul loolu lay bañ moo tax tey jii ñu bëgg tàmbalee fii waaj bu ñuy dem ci biti fële ñu bëgg a dem ku fa bëgg a ñëw ci soxna yi waajal ko tey jii dañu ko def ngir yee leen waajal leen bu ngeen di génn jëm ci diine nañu cay demee waaye tudde yàlla maay sikarkat ba maay firikat bi maay nangam doo ci dara ña koy wax ak yow benn ngeen ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla jubbanti siraatal mustaqim sunu borom nee na lii am na am na an amta alayhim ñoo xam ni ñu nga cay dugg dund gu sell am na ñoo xam gayril maxduub alayhim yàlla jéppi na leen ndax yaa ngi def di jëf joo xam nga mel ni amuloo ab yoneen nga mel ni amuloo ku lay waar am na ñoo xam ne nag wala daalin moo leen dal mooy nekk ci yoon wi réer maay diw diwoo ma jur doomi diw nangam sunu borom nee na tilka ummatun xat xalat laha maa kasabat walakum maa kasabat seeni baay seeni julli ñoo ko moom yéen seeni julli yéen a ko moom kenn du la laaj ndax sa baay daan na julli ñu séddale ci déedéet julleem moo ko moom yow sa julli yaa ko moom di woy sama baay tax julli woo ay julleem kenn du la ci jox ak kan ay dëgg am réew a ngi moo xam ni dina metti lool yowmal qiyaam ndax dañu koy wax li ñu fi am ñi fi yàlla tëral macha allah waaye mel na ni ay chrétien ñu jullit lañu fi tëral xale yi koo ci gis muy dox da ngay jàpp ni église bi lañu ko tuddee te dañoo nodd fii nag li xam fële
wateef nga loo xam ni alxuraan ne wala tarkanu ila allazi zalamu bu leen nurul ñi ma weddi bu ngeen ko defee fatamassakumu naar sawara di ngeen ko ñam. ñii ñu ngi watu comme Neymar. ñii ñu ngi watu comme Neymar. dafa weddi yàlla. ñii ñu ngi watu comme keneen. ñooñu la ñuy roy. suñu borom bu leen roy. ñooña ñii ñu ngi roy. jigéen ñi ñoo xam ni ay Beyoncé xaw ma genre yooyu ñooñu la ñuy roy. yàlla ni la moytul di roy di niru ki nga xam ni daf ma weddi. xam naa jigéen ñi dinañu ma mere déedéet waaye li may wax nee ku ma mere doo ma wàññi dara ndax duñu gisee bu dul lii doo ma gis te fii nga toog sax gisewunu ndax yàlla rek la ñuy wax waxuñu sunuy wax de waxi sunu borom la ñuy wax. moytu bokkaale nanu moytu bokkaale. nanu moytoo yàq sunu jaamu bariwaana ba ci ñun ku dem daayira amu fa dara maam Babacar ni di ngeen dem ba jamono ña nekk ci kër yi ëpp aw yiw ña nekk ca tànta ya da ngay way def nii def Instagram def direct loolu pour lan moo ci jub gis talu ak lan déggatal te tegg nañu moytu leen gistalu wala sawaay toj naa fa na ma fa def nangam loolu nga fa def jot nga ko jéena amoo yool. xamatuñu sax luy ixlaas xamatuñu nan lañu koy defee. boo dee ñëw rëj looja escorte ba wayya diw da ngaa mel ni da ngaa mel na tubaab ni je sais que tu me mens mais je te casque je le sais. ni nga may wayal yaa dem feek jëm ca pay yaa jaar feek xam naa ni génnoo sama néeg lay dëgg nee dinañu ko wayali nit moo dem fii moo def na le te wallahi xam na ni li muy wax amul ndax ku ne xam nga sa bopp. sëñ Moussa ne ku ñu ne yaay waaja boo waajee danañu xam ndax yaay waaja am déet lay dëgg. jël sunu temps bépp la ñu waroon dégg la ñu war a tudd yàlla ñu lay wax lu amul te dañoo wax ni lii mën a yëngal aras ñaar la bi ci jëkk mooy laa ilaha illallah baat bee waral aras jaayu beneen bi mooy ay kàcc te fan lañu koy defe ci géewu diine léegi. yow nga xam ni man dey bëgguma ku may way danaan laan déet ndax dañu fee defagul lu jar ñu di ñu way. ñii jara way wala ki jara way mu ngi fii ci jàmm lay tëdd. mooy kan kii ñëpp doon wax kii ñëpp doon bàkk ku jóg moom nga joxoñ ku wax moom nga wax mooy Seydina Limaam mooy Muhammadu Rasulullah. sunu maam Cheikh Saad dafa wax ni bul jàpp mukk na yonent dafa faatu day nelaw ku wéeru mukk yonent bi rob nanu mu ne bul jàpp ni mukk dafa faatu day nelaw ku wéeru bàyyi laay fii ne Muhammad ma doon nelaw yeewu na. nee du ay waxam de wallahi moo wax fii ne Muhammadu naama wastayxaza Muhammad dëppoo la maam Cheikh Saad bu wax. bu leen jàpp ni mukk na yonent dafa faatu day nelaw ku wéeru
loolu nag pas-pas la loolu la ko tëj Seydina Limam Muhammad naama waaye nag wastayxaza Muhammadu lay dëgg xam du ko yóbbu nee bu ay waxam bu ko sunu maam Cheikh Saad bu waxul nan ko wax wallaay moo ko wax moo ko wax te ñëpp ko jàpp nañu wallaay sa innal fuwaada suwifa parce que man jàng na téere yi wallaay ndeysaan jàng nañ ko wallaay ndeysaan baat boobu rek nee boobu le baat buñ ci taxawoon bu nu ca taxawoon war nañoo xam ni faatu ak nelaw dafa indi ñaari baat wala tazannu anna nabi qad maata bal naama xoolal maata nee xoolal maata xoolal naama mu indi bal ixtilaat yi leeral li mu bëgg a wax bul jàppali sanga bi génn ni Muhammad naama wastayxaza Muhammadu loolu la wax nee loolu la wax ñu dem léegi sunu mbokk Tijaan way nanu li Maam Babacar wax mu ne Maam Cheikh Ahmed Tidiane ngir nga dëggal wax yii dafa wax ni rabba bila xalwati asxaabahu alana nee Maam Cheikh yonent moo ko yar yaraale ay saxaabaam xanaa kon dëppoo nañu faatuwul wallaay dëgg mu ne bilaa xalwatin dara laqu ca yemul ci yar bi mu yar Cheikh yemul ca yar ba mu yar Maam Cheikh daf caa boole njabootam moo tax mu ne alhamdulilah haza cheikh rabbaahu kan moo ko def xayrul wujud li zi ahlaahu mawlaahu bu leen dee di xeeb kuy woote yàlla moo ñëw dafay wóolu ay soppe di leen yónni woote baa yow mi doyloo sa buur woono ziyaana di ànd ak yow di géej yow te am worma ne loolu la ca waykat ba teg leen dee di xeeb kuy woote dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote baa ne kon lan moo xew fii mu ni sa buur baa la doyloo sol la leeram ya ay woote ziyaar naa la yow Baay Laay ziyaar naa ci say saaba kii loolu la wax mais loolu la ñu wax léegi kii wax lii te ñii di wax am nañu cër ba duñu waxantu nga dem fekki maam Bamba mu wax ni kataballah tabaraka wa taala anna baytullahi haram tarfa'ul malaika ila Tuuba waaye wa fiihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma aminal wahyi nee na Kaaba ga yàlla jox na malaayka yi ndigal ñu déjjati ko indi ko Tuuba waaye ca biir Kaaba ga rasulullahi mu nga fa ànd ak ki nga xam ne moom la ñu wóol ci wahyu muy Jibril alayhi salaam waaye kon yoneen beneen waykat wax ni wa is xasadal uxra ba mu dëgmalee yowmal qiyaam fa sawwaba soppi na nahwaha direction ba lu mu def ata ak watar dafa jéeg ab jéegu Baye Ablaye Thiaw daal di wax ni ba mu jéegee Medina dal na fa Ngor waaye mawlid Yoof ba mu feeñee te ni may Mahdi bir na ca buur Medina dal na fa Ngor mawlidu Yoofe ba mu feeñee dani may Mahdi yu kay bir na fa buur salli ya Rabbi ala sayyidi Maamad di sa soppe salli ya Rabbi ala sayyidi Maamad
jërëjëf. sanga bi ne mbokk yi. saa yu ñëwee fii. waa kër gi. daf leen di wax ni. maam yi ngeen am. maam yi ngeen am. ñoo daroon. Muhammadu Rasulullah. Seydina Limam. fii la dëkkoon. ci daagu daan. frigo gi. der bu ñuul. daf ko doon lem. di ko lem. ba ca mag naan maa weexoon maa ñuul. ngir mooy Muhammadu Rasulullah. mais du ci attardé wu. bésu tey bii. waaye. jàngal salaatul fatiha. allahu yow borom. salli xéewal ala jëm ci Seydina sangasun Muhammad la ñu wax de. Muhammad la wax. Muhammad moom. il faati aji tijji la. li maa oole la nga tëj rab. lan la yàlla tëj. mu ne Muhammad mooy fekk la ñu tëj mu tijji ko. kon koo dégg mu ñuul mu jaune bu ñëwee ni aji boo daa yàlla tijji na la ñu tëjoon. waaye nag wal xaatim dina tëjaat li ma sabax bàyyi laay ni aji boo daa yàlla ne li ma wax bu ko fi wax ren doo ko wax déwén suuf dina xar ne la gëriix nga réer bindee fi àddina tëjaat na ko rab. moo tax benn waykat doon na ko wax. ci way yu yéeme. ndax moom Seydina Limaamu. ànd ak maam ñii. ànd ak maam waa kër gii. muy maam Demba Mbaye. maam Ali Mbaye. te yonent. faaw ñu koy xàmmee. ak ñeent. saa yu nekk. mu juróomal leen. alayhi salaatu wa salaam. bi ñu demee ci téere yi. alxuraan ñëw. tawreet ñëw. injiil ñëw. zabuur ñëw. mu juróomeel leen. sallallahu alayhi wa sallam. nan la leen juróomele. mooy xadiisul quds. ak yeneen ahadis ya. alayhi salaatu wa salaam. ñu ne déet mu ñëw ci nit. Ababacar taxaw. Omar taxaw. Ousmane taxaw. Alioune taxaw. ñu dem ca malayka Jibril ñëw. Mikaayil ñëw. Azraïl. waaye bi ñëwee ci nit. fii ci jamono. dafa ñëw. Demba Mbaye ñëw. Ali Mbaye ñëw. Abdoulaye Samba. ak maam Thierno Samba. maam Libaas Malika. waaw. ñoo maandu ñoo gore ñoo jàmbaare yàllaaw. awlum Cerno Saar Coob. ay amiinu ixwati. wa Demba Mbaay muxsinu yàllaaw yàllaaw. waaw. jërëjëf. sanga bi ne yàlla nu yàlla fayal maam Baye Laye. yonent moo waxal boppam. benn waykat jël ko. daal di koy taalif. ne wa saxbuhu xayrul xuruur fastamix gën ji maas mooy ñi àndoon ak yonent. sa maam moo àndoon ak yonent. kon ñi fi gën ci la Demba Mbaye bokk. ñi fi gën ci la Ali Mbaye bokk. ñi fi gën Thierno Sarr ca la bokk. ñi fi gën Abdoulaye Samba ca la bokk. moo tax maam Libaas Ñaŋ am na way yoo xam bi mu ko wayee ci ay kër la ko sànni. dafa ni bu leen ñeetaan bu leen xaaraan di rootaan bëndum teen saful géej yaa ngi baawaan ne julitoo li seen maam jàpp téeg te wóolu leen seen maam. ndax du ngeen wóolu Demba Mbaye du ngeen wóolu Ali Mbaye. war nañ leen a wóolu nag lu tax ñu wóoluwul leen lan moo tax fa Demba Mbaye tey maam Ali Mbaye tey muy sa maam lu tax wóolu woo ko mu ne wóolu leen ab sang feeñ na soodaan bu yàlla yàkkal dëkk lu toy maam ju mel Demba Mbaye Ali Mbaye nga war a suur jomba xaaraan. déglul ma wax la ñu toppoon maam Libaas Malika.
ñoo maandu ñoo góor ñoo jàmbaar awlum Cerno Saar Coom hoy amiinu ixwati wa Demba Baay Muhsinu yàlla yàlla sanga bi ne day bañ a guddal di jël temps bi ñu ngi dellu di ñaanal Adama wax dëgg yàlla mbir mii am na solo te lii yàlla nañu fekke déwén wan nañu na mu war a demee ci penc bii ku ne mën nga cee barkeelu waa kër même sax maam Cheikh Sadou Labi war nañ cee mën a barkeelu waa kër maam Maodo war nañ cee mën a barkeelu waa kër maam Bamba ñun bi ñu ñëwee ñu ngi fekk bokki Baye Fall Isam Fall fii wallahi yàqul dara diine bu dee diine la waaye bu dul diine ñu puus na leen te ndek Sénégal ñu ngay yóotu loo xam ne am na lu leen jege dialogue islamo-chrétien te bàyyi sànninte xeer bii ne suñu biir al aqrabu awla bala ngay dem di dugg ci leneen lii la gën a jege gi ci te ñu nangu dogalub yàlla wallahi amul jot waaye wallahi kii tëdd fii ku way ku ne moom ngay way sallallahu alayhi wa sallam moom bëtam moo ko may waxul lu ko neex de mukk ne dafa nekk Mauritanie yàlla def benn shérif amoon benn tawat ñu def diagnostic ne du réussir lu mu fajoo ñu ne dafa gën a garaaw mu ne moom de xamantew am benn xale ku ñu daan footballandoo dimanche matin mu ne ko ama yebal la ci benn sëriñ mu nekk fii mu daal di ñëw fekk ko mu toog ci salle bi mu ne asalaamaaleykum mu fay mu ne sëriñ bay dooy laay laajte mu nekk maa ngi ni mu nekk noonu du yow wallahi lazim mu nekk kon génnal nga laaj ñi si dëkk ñu du ñàkk ñu nekk ci secteur boobu mu daal di génn laajte ñu nekk ndax amul ku nekk ci fële mu ne akay waaye kooku xale la mu ne noonu kooku ngeen di wax ndax moom fa mu jaar ci ay kilif ya nekk foofu moo tax bi mu ñëwee mu xool ko xeeb ko ndeysaan mu duggaat ne ko asalaamaaleykum maa ngi jéggalu nee nañu yow la mu nekk ah man de maa ngi ni kon mu ne ko sama mbir daf ma jaaxal mu ne ko ci lal ñu wax tawat mu ne fekk daf daan décider maam sey deeg di ko taf ca néeg ca saal ba mu ne waxal ak jëmm ji mu ne ndax yow da nga ma yeb carrément ndax xamu ko ndax da nga ma yeb bu ñu nekkee dëkk seen dëkk dañuy am dayo te foofu moom boo bëggee am problème laal fa jigéen ma ne ko ah kon maa ngi jéggalu man nga dem mu mel ni dañu ko xëccaat mu ne waa baax na daal di tourné xool maam Seydi di ko lakk ci naar loo xam fi mu toog yaramam ngi daw mu koy tagg nekk dañ ma booleeg yow du ma wax ak photo nag waaye comme kii daf ma booleeg yow wax naa ak yow maa ngay dem daal di wëlbati ne ko wa daal ma daal ba beneen yoon daal di dem ba mu def semaine ñaari semaine ba mat ñetti weer mu gisaat ku jigéen ku dugg comme dañuy muru mu fëgg mu ne ko bismillah mu dugg ne ko ndax xàmmee nga mu ne ko déedéet mu ne ko xàmmeewoo mu ne ko déedéet mu dindi muraay ga mu ne ko ba tey xàmmeewu ma la mu ne ko xàmmeewoo mu ne ko déedéet mu ne maa fi ñëwoon nga ni waxal ak photo bi mu ne ko ah maa ngi jéggalu waaw nu mu dem mu ne dama wér ba médecin yi danoo jaaxle wallaahi lazim nee du propagande kenn yàlla mi ñu tim xam na ko mu ne ko ah
mu ne ko kon alhamdulilah mu ne ko léegi yow luy weexal bi ma ne ko man suma maam masul def di fayeku mu ne tekk xool mu ne ko ndax xam nga ni man mii shérif la sama borom kër booy dem Rosso am na ku ñu denc ci booru tali bi shérifu naar boobu mu ne mooy sama borom kër ñaari xale yu jigéen dugg 13 ans kii 15 ans mu ne ñii ay doomam lañu baa xam nga ni yaak ñun ñoo bokk benn maam wallaay dëgg la moo ko wax dëgg la nee li tax mu ko déranger xam nga lu tax Serigne Raan mu baax dafa dem màkk ànd ak góor gi Maada Seck waa kër gi xam nañu ko mu nekkoon ci rajo bi rajo Sénégal nee bi ñu àndee màkk ñuy présenté dafa lem histoire ñuy présenté benn shérif bu fa tudd Shérif Hassan ne bu ñu ñëwee ne kii diw la doomi diw kii diw la doomi diw waaye nee na mu ngi wàcceel veeri rek di catal Serigne Raan mais moom ñu ngi koy présent waaye mu ngi xool Maam Raan bi mu ñëwee ba ci Maam Raan kooku nekk kii dey Maam Raan mu nekk may kii maak moom ñoo bokk men na maam te moom sax moo ma gën a beesle deret lay dëgg la li muy wax góor gi Maada Seck seede na ko ci tantu Laayeen ay yoon yaa ami kolle wa imam Saxiir wallahi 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 ne Maam Raan dëkk Sénégal dem mag fekk ku mu bokkal benn maam loolu ñoom bi nu ñëwee dañu jubal directement ci kër Seyna Mandione fekk Maam Ndione di jaabante rek daal di boot loxo ñu ne tel lu xew ñu ne ko Maam Raan de lam fa def mu ne loolu àddina la ba bés penc ba nga laaj Abdoulaye Faye daani borom jixtu kasaayira waaw waaw narjo min rabbi yow sama may rasool lay dëgg dëgg bay lay dëgg lay dëgg xalaas lay waykat ba nee na fii makkata jaakum jaahum jaa'athum jam'ul anbaa'i anis siniina zaa amru tibaay mbir mu leer mi tegtal yu bari jóge na màkk yu ko leeral sanga baa ngi jéggalu ñaanal na ñëpp di ñaanal wax dëgg yàlla nee di ngeen fi def doy nanu doyloo nanu yal na yàlla fay leen loolu li leeru baat yi te may leen ay demukaay ba fu ngeen war a dem ngeen dem ca mottali diine ñu ngi ñaanal ñëpp jëlaat ñaan bi teg ko ci loxo bàyyi ko le mii na xam ni macha allah yal na yàlla taxaw la dimbali la ñaanal suñu wëyju yi nekk ci kër gi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw jigéen ñi sanga bi ne daf doon yeddaate rek ngir nit nga xam fa ngay teg sa tànk moo gën ngay dem ba yowmal xiyaam ñu ne amoo fi dara ñun soxlaawu ay taalibe coono la lay indil ndax amul kenn fii ndax amul kenn fii koo xam ni man mën naa laa jàll moom mën na laa jàlle manu ko de suñu demoon suma borom ne duggal léegi nag koo ciy teg dama naan kaan soxna si koo ciy teg xale yi ba pare bu desee ñu li taxul ma bañ leen mais taxul mu bañ leen de te sëriñ bu ne loolu lay def wolof nee na sama bopp ma la gënal du bañ naa la kon nag lii mbir tey mbir mooy sunu borom mi nga xam am na sañ-sañ ne la duggal fexeel jubboo ak moom ñun loolu la ñuy def jubbaale leen ak sunu borom ak ab yonentam te ñun ñii ñun ak yéen ñoo fa bokk soxla sëriñ si wàlli wi ñëpp ak ñun ak yéen ñoo fa bokk benn soxla dëgg la dëgg la bi jinaabul walaw
المألفات نفوسي كن كي ترى أناسا شكارا وما هم بشكارا لكن أنا بالأشارة بمألفات نفوسي يوم القيامة يوم ولا يرى فيه نوم أمول النلو بإكاب ولوم المألفات نفوس كن كي يخاف منه لساني ومحلتي وجناني ومسمعي وسناني المألفات نفوس بارك الله ربنا ما شاء الله xam nga ne loolu daal ma sha Allah moo tax li mu way nii bàyyi li ba sall daf ko tënkaat ndax léeg-léeg way yaatu am ku la ko tënkal ne yawmal qiyaamati yawmun wala yura fiihi nawmun wa zaalika al-yawm yawmu tahaabun yawmu tuuba Allahu akbar yal na yàlla fay yiw kon Adama mbir maa ngi noonu lépp na yàlla may la ñu fekke déwén gën jaare fet fekke te mu maynu te nangul nu lii fi jot a nekk ci rëcc mu bañ kaa xool nanu ko waxoon alquran wax rabbana laa tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa laa tuhammil alayna isran kama hamaltahu ala allazina min qablina rabbana wa laa tuhammilna ma laa taqata lana واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين يلا نكو يلا دفن بارك سيدنا الإمام نيمي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا نكو يلا فيل مي ñaanal ñepp والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته